bu ñu sukkandikoo ci ñaawteef yi am ci Touba dinañ mën a xam ne dëkk bu ñàkk sécurité la rawatina weer yi ñu génn bis bu set ñu gis ay cong ci station yi ak boutique yi ak palaas yi fenn fu ci nekk ñi nga xam ne ñooy bandi yi dañu fay dugg ci bëccëgu ndara kàmb démb moom feccee Ndindi bi juróom-ñetti waxtu ci guddi yi jot lañu dugg ci place bii rajaxe ko donte borom boutique bi mu leen séenee muy ñëw am na lu mu jël muy ab saak daal di daw waaye teewul ñoom defkatu ñaawteef yi bi ñu ñëwee ak seeni taborte askan wa dañoo daw daal di fëx donte am na ñu fa nekkoon dañ leen a abal ngir ñoom ñu gën a mën a def li ñu bëggoon muy ay ngànnaay yu ñu yor wane ko daal di dal ci kaw askan wi ñu daw borom boutique bi génn abal leen ñoom lañ bëgg a def lépp ñu mën koo def amoon na yeggul dara ci Ngiraaneen amoon na yeggul dara fii ci Xayra ak Mbàkke station bi nga xam ne tojate nañ ko te moo ne Ndindi yeggul dara Sëñ Abdou Fatah dafa sant mboolem ña fa nekk ay notable ak ay impôts ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu googu ñu toog waxtaane mboolem lu jëm ci wàllu sécurité Ndindi waaye ba tey ji amagul sécurité Touba. Mourtala Gaye, Khidma TV.